saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. أعوذ بالله بسر في علن من شر إبليس حيث انخض أو ركض نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة رب أعين العبد ليتم القصد أعونك يا معين بك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين bokki julli di bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di yëkkati di nuyu lislaam boo ko jëmee ci kenn ku ne ci yéen jataay bi ñu toog ci kanam Serigne Moustapha am Serigne Mouhamadou Ndiaye Assane di xalifa Serigne Mouhamadou Ndiaye Assane ak mboolem ay rakkam ak i taalibeem su leen ko gisee xam na am lu ñu fàttali ndax fan yi ci gannaaw rek toogoon nañ jataay bu mel nii ndigal bàyyi ko woon ci Serigne Mouhamadoul Mountakha xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg loolu te wér jaar ci fam baaxoo jaar rek wàcc ci Daaru Xudoos ci Ahmadul Muxtaar ba ci agsi ci sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi toog jataay bi sëñ Darou Assane moom it di ko ñaanal suñu borom gën ko yàggal te wéral ko waaye mu wàcc mboolem buntu kër sëñ Darou Assane bi agsi ci ëttub sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane bii te mooy ndigal li nga xam ne moo jëmoon ci yeesalaat jumaay Tuubaa ji xam ngeen ne jataay boobu waxoon nañ leen ne jumaa ji moom jàpp nañ ne ñun njabootu sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane képp ku ci def lu ne lu mën a doon nun ngay dimbali ndax kenn ku ne xamoon na taxawaay bi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane amoon na ko ci jumaa ji bi ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim doon fondé di ko taxawal taxawaay bu mat sëkk boo xam ne nii yàgg des na koo nettali kon lu ci waay def rek day mel ne sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane la ciy dimbali ba tax na jataay boobu sëñ Moustapha mii àndoon ko ay rakkam ak taalibeem soññi woon taalibe yi ci ndigal loolu wax leen ndigal la ak ndigal la na mu toll soññee ca waaye wax dëgg taalibe yi def ci pastéef ak pas-pas boo xam ne te ànd ko kilifa yi pas-pas boo xam ne wax dëgg yàlla kawe na njort ndax mboolem loolu la ñu nattaloon muy aw sas boo xam ne dañ ko war a topp bi bay nañ ko ba ñanaasu loo xam ne daanaka xaw naa jot sas wa kon loola rek la muy tekki mooy wane taxawaay ak pas-pas ak pastéefu sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane boobu mu amoon naka jekk ci bi mu fi nekk ci liggéeyal sëriñ bi waaye loolu la bàyyee njaboot gi naka nekk ñu di ko soññee taalibe yi ci loolu lañ nekk ndax xam ngeen ne ci jataay ba rek bañ ci ba kaddu ya daanoo rek lañ njëkk a wax mooy sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane mi nga xam ne mooy borom kër gi moom nañ ko tàmbalil aw sasam moom tàmbali koo joxeel taalibe yi kenn ku nekk làmb la nga joxe day mel ne loolee moo ubbi buntu sas ba mu ñëwee yemuñu ca lañ ñu sas dong waaye ñaraasu nañ ci lu am solo loo xam ne yaakaar naa ne siggil na njaboot sëñ Ndiaye Assane siggil na kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane loola yàlla na yàgg te sa sax tey jii nag di jataay boo xam ne Serigne Moustapha xolam sedd ci ndigal li mu joxe woon te joxe woon ko ci turu ay kilifaam taalibe yi ci diir bu gàtt ñu dajale ko ba ñaraasu ja xolam sedd mu ne na dajawaat bu ànd ak ay rakkam ak ay doomam waaye ak taalibe yi joxewaat kaddu yu cant ak kaddu yu ngërëm ak kaddu yu ñaanal leen sun borom dolli wér gi ak man gi waaye it dolli itam xéewal ba saa su ndigal ñëwee dañu ko jàkku ni ñu jàkkoo ndigal lii kon kaddu gi dañ ko jébal sëñ Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mboolem bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi teew ci barab bi ak fépp fu nu waaye di mën a bàyyee xel di jokkoo waxtaan wi ñu waxtaan noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balu àq di leen bal àq di ñaan suñu borom boo leen jéggal mu mel ne waxtaan wi ni ko mu Njaay waxee léegi rek fan yi ci ginnaaw danoo jotoon ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko ci jotaay bii mu nekk yàgga doon Sëñ Tuubaa nu yàgga topp ci ginnaawam yàgga jot ndigal li di ko jëfe te luñ ci mu nangul na ko bi ndigal li ñëwee ñu jot li woon ko fii bañ ko jot lee it ñu taxaw ca gën jaa rafeti taxawaay ba barki démb bi ñu demee ci sëñ Abdou di ko jébbal liggéey ba te mu cey joxe ndigal lenn lu ci nekk fa mu war a jëm sant na ci cant boo xam ne mayees na ne cant tolluwut ne moom daa mujj sax def ko ab jël
ba lu ko jege rek mu joxe ko joxe na fa ay yére joxe fay dàll joxe fa ay xéwli baree bari loolee nag démbit bi ñu demee ci sëñ Moustapha di ko jébbal la nga xam ne mooy ndigal la mu joxe woon lettre ba mu bindoon jox ko sëñ Moustapha Jobbe di ko ci jox sas ba nga xam ne moom ak mboolem nun ñi ànd ak moom loolaa ci sunu sas moom it cant na cant yu rëy boole kook ay ñaan yoo xam ne sunu xel dal na ca sunu njort gën na caa rafet baax a baax sunu xol gën caa sedd fekkit nag ñun ñi leen soññi woon mel na ñoom ñooñee di sëñ Abdou ak sëñ Moustapha cant yu ñu ca sant rek buñ santul cant yu ëppit xëy na dañ ñoo gën a kawe fuñ ne waaye lañ am ci sedd ko xol am nañ ko ci baax a baax ndax ni leen ko waxee woon sas ba mu ñëwee bay nañ ko ba ñaraasu ko bu doon lu ñu natt may teg nañ ca taran lu mat taran waaye nu bëgg del si tuuti rek ci wàllu liggéey ci boppam fi ko suñu borom tollul rawat na ca ñaari liggéey yi nga xam ne si mooy ndigal yi sëñ bi joxe woon muy liggéeyu jumaa ji ak liggéeyu daara ji xam naa jumaa ji ak fa mu bàyyi koo dafa tax mu xaw a mëdd turu daara ji ba bu ñuy wax jumaa ji rek la ñuy waxee daara ji ñoo bokk ndigal li kon ñu tàmbalee ko ci daara moomu ginnaaw buñ jëkkee wax li nga xam ne mooy wàllu liggéey ci boppam ni ko sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan waxee la in xadara yamul baari wadrba siraatu fawqa naari wakaa badal waral jawaabal xumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma noonu ma ko waxee mu ne bis boo xamee ne siraat taxaw na yemul xam taxaw na suñ boroom jël siraat teg ko ci kaw jaxannama bindeef yëpp ñàqare ak tiit dal ci seen kaw ne dana am aji woote ji woote ne ana ñu daan liggéeyal jullit ñi boobaa nu ne noo ngi nii ñu ne dem leen àjjana yéen daal leen dem léegi te kenn du seet seeni saak mbaa seeni walis aw leen coon rek dem loolu ci ñu doon liggéeyal julli simple rek moo tax ñu wax rawatina nag ku doon liggéeyal Sëñ Tuubaa boppam ndax liggéey bu ne day mel ne jëmmi borom liggéey ba day feeñ ca pay ga kon liggéeyal Sëñ Tuubaa nit musta liggéeyal ku ni mel ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te moom ci boppam alayhi salaatu salaam nettali nañ ne ci siira boo demee ci ba ñuy tabax jumaay Madina bokkoon na ci ñi doon yanu móol ya moom yanu na ay móol ngir màggug liggéeyu tabax jàkka daara itam ci Masaalik moom yi ñu doon wax noonu ci la sëñ bi waxee ne saa yu yóbboo sa doom ca daara ja jàng sëñ daara bi sako bismillaahi rahmaani rahiim nee na bu boobaa moom doom ji ak ki koy jàngal ak yaari waay juróom suñu boroom musal leen ci safara foofee kon loolu mooy daara jàkka it alayhi salaatu salaam wax ne ku ko tabaxal yàlla ci addina mii suñu boroom dana tabaxal kër foofee ci àjjana kon yaari ndigal yooyu mooy ndigal yi nga xam ne si ñu àndoon ñëw fi ñu maase kenn ku ne mel ne yow xamal nga sa bopp ne yow rek yaa war a bay sas wi waaye loolu lépp di dellusiwaat ci waxi sëñ Musaa Ka ji ma waxoon rek ci Seex Mustafaa ne
jumaa ji Sëriñ Tuubaa digal réew mi door a dem nangoom gaa waral waa réew mi nangul na Moustapha nangu ko si Moustapha nangu woon daj ca lu ne coono bu ne mu sonn ko ca ba li mu bëggoon am moo taxit waxtu wu ne it ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa saa yoo wootee nangum googee dana dugg ci xoli bindeef yi bañ nangul la loola bokk na ci li waral dara du suut ci ndigal yi muy ndigal loolu muy yeneen ndigal waaye jëm ji nga xam ne si mooy borom ëtt bi di sëñ Mamadou Ndiassane moom itam ab taxawaayam doon lu ràññi ko loo xam ne ñi ci biir ñi ci biti ñëpp maase nañ ci rafetlu ko ba am foo xam ne suñ borom def na mu am wàccuwaay ci xoli taalibe yi ak bindeef yëpp loo xam ne pastéefam boobee moo ko may loola it mu mel na da koy def ci mboolem ñi ko suñ borom booleel muy ñii teew jotaay bi ak ñi leen jiitu woon ñi leen meññi ñu jëkkoon a ànd ak moom Pastef boobee ci lañ àndoon ak moom ndax naka jekk bi lii amagul bañ mën a toog di yor ay jumtuwaay yu ñuy jotlee dañ daa joxe ay leetar ñuy wari fasaka dox di dem ca réew ma di ko yóbbu waaye luñ ca mas a yóbbu it taxawaay boobu yi lañ cay taxaw ba aw sasa musta des gannaaw mukk loola it moo cay dox ba tey jii mu nekk ci suñu loxo ñii fi teew nuy jël ay ñaan yu dolli ko ci ñaani sëñ Abdou yooyee ak ñaani sëñ Moustapha yooyee di ko jëmale ci mboolem njaboot gi mboolem mbooloo mi fi faay mën a ne te nga xam ne bi nga déggee ndigal la daal nga ciy def sa pastéef def ci la nga mën ak la nga mënut sax ba mu egg fii ñu egg ñaan yooyee sëñ Abdou sëñ Moustapha ñaan te mooy wér ak gudd fan ak yokku xéewal ak yokku barke ak yokku wërsëg ak sëñ bi nagul liggéey bi loolee noo ngi jël sunuy ñaan di ko dugal seen ñaan yooyee di ñaan suñu borom boole na ko defal nangu ñaan yépp ba kenn ku ne ci nun boo taxawee waxtu wi déwén yàlla na ko fekkee te tal ko nga yëg ci sa bopp ak yokku ci wér yokku ci xéewal yokku ci barke yokku ci wërsëg ak aaju ju fa yog mbiru jub te sëñ Tuubaa nangul na sunu taalibe li ñu war a wax lépp daal làmmiñu lot na ci génne li ci xol bi waaye kon rek ñu dugalaat ko ci rek bayit wa sëriñ bi waxoon rek ne waqdi xawaa ijël la si na daamoo fii xidmati waxab lahum maaraamoo fajal ma aajo yi mboolem bi sax ci di ma liggéeyal te lépp luñ soxla nga defal leen ko liggéeyal sëñ Tuubaa nag sëñ Thierno Galangol da cee wax aw bayit woo xam ne ñaari bayit yoo xam ne ci ay xasida woyofal yooyu muy wolofal ci la ko jëlee mu wax ne ñu jëkk ñaak ñu mujj ñi la yamale ku ko jëfal ma fay la moom du tappale nee na sëñ Tuubaa moom xawma lu muy mën a këtale waaye fay li ci gën a man ndax loolu mu wax rek ñu jëkk ñaak ñu mujj ñi la yamale ku ko jëfal mu fay la moom du tappale xam ne pay ga suñu borom doon fay ña doon jëkk jëf ci diine ji ak ci yoon wi ba tey jii ku jaar foofee ñu doon jaar suñu borom defal la loolee mu doon defal te mel na ne xew yi léegi la gën a bari léegi gën a jàppandi yàlla na gën a sax te lépp luñ ci am ñu di ko jëfal ci sëriñ bi tem nangul na ko boole nu aar boole nu sàmm njaboot gi barkeel leen te mosul na ci seytaan ak pexem noonu te jàppandal tawfiix ba nga xam ne lépp lu fi ñëw rek daal di koy mën a def nu mel nii mbaa nu kawe sax melo wii ndax dëgg-dëgg
bi sëñ bi door a joxe ndigal li am nañ rafet njort bu baax ci ne moom sëñ bi moom lu mu bëgg day am, waaye nag nam toll woon nam demee woon taxoon na am na nuñ ko gisee woon, waaye sëriñ bi dara am na des ginnaaw wala yi mu ne wala si waaye tax day ko sama nee na xatuk jamono keneen a koy xam, waaye man xamuma ko man Bamba. loolu nag feeñ na ci lii te day sax ba faw incha allah. loolu na sant ñëpp mboolem jëwriñ ñi fu fi waaye nekk itam ña nga jégeeloon soññi leen ba lañ leen santoon ñu def ko, ñoom it na ngeen yeggale cant yeeg ngërëm yi ci ñoom ñëpp bañ xam ne li sëñ bëggoon am nañ ko nu nit suñu bëgg dañ ko am incha allah danañ ko suñu borom moo defal tey ak ëllëg. jërë ngeen jëfati jërëjëf sëriñ Moustapha ci kaddu yu am solo yi di wax amin ci ñaan yu am solo yi tey ci rafet njort lool ñaan yi suñu borom subhanahu wa taala gën li fa yàggal ak mboolem say rakk ak mboolem doomi ak taalibe yi ci barkeb sëriñ bi. noonu moo ko waxee rek kon ci kaddu mi mooy mujj daaneel mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoom la woowoon bi muy joxe ndigal li ñu dem yóbbu ndigal li ci ñi nga xam ne ñoom lañ jiite. mu ñañ jotale kàddu yi cant yi ak ngërëm yi ak ñaan yi mu àgg ci mboolem fuñ jaaroon rek mu tàmbalee ko ci ay jëwriñam moom suñu Moustapha mi waaye itam jëwriñi sëñ Xaadim jëwriñi sëñ Cheikh Gaynde jëwriñi sëriñ Daam moom sëriñ Cheikh ak jëwriñi sëriñ Moustapha am sëñ Basiru kon jëwriñ yi mel na ne ñëpp teew nañ fi bu ko defee maanaam kenn ku nekkoon jëwriñ noonu ko sëñ waxee rek na jotali kàddu yi cant yi ak ngërëm yi kàddu yooyu mu wax itam ci nangu gu sëriñ bi nangu liggéey bi ak ñaan gum ci ñaan ci képp ko sax ci di ko liggéeyal loolu ñu ñëpp ñoo ko dégg muy lu am solo li mu mujj waxee des na ca déggee lii sëriñ bi waxoon ci genn xasida wax na barakatun wa rahmatun wa ni'am barakatun ridan wa rahmatun minallaahi albadi xayru min ad-dunya wa ma fiha jamia nee na ngërëmal yàlla ak yërmandeem mi bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala moo gën li ci adduna ak alaxira moo gën mboolem li ci adduna dellu tegaat ci waxit ne busharatun bil amni inda al mawti tanfi ana al fuqara lil fawti bu sëñ bi laajee nga yëkkat sa alal di ko joxe day mel na da nga koo ñàkk ni alxuraan wax ne saytaane ya'idukumul faqra dañuy dig ne bu sëñ bi neen na joxe leen nangam boo ko naa joxe saytaane taxaw ci sam xel ne la boo ko joxee da ngay ñàkk. Sëñ Tuubaa nee na mbégte mii suñ borom di teralee ak kóolute gi suñ borom di jox ki toll fa ki daan joxe ndigal mu xam ne saa su ndigal ñëwee mu yëkkati alal nam def ca saa su tollee ci war a génn adduna nee na mbégte ma ko suñu borom di wan dana ko fàttalee ci maanaam ñàkk googee nga xam ne moom la ko seytaan du danga koy ñàkk. waaye mu tegaat ci leneen lu am solo ne barakatu bi nay li xëyri ni'ma tunsil muridina ana alxidma coono bu liggéey nga xam ne saa su sëñ bi joxee ndigal buy gorlu buy joxe ngay làmb sa poos loolu coono boobu nga ànd ak yëpp nee na dana fa la ci suñu borom di fayee te mooy barke bu suñu borom di defal murid bi waaye itam fajug aajo mu koy def neen la doon na ko fàttaloo coono bu liggéey boobu kon loola yàlla na suñu borom defal ci liggéey bi defal na ko ci liggéey yi jiitu defal na ci liggéey yi ñu dëgmal te yàggal fi suñu kilifa nu yàgg jëf seen i ndigal noonu suñu waxee mu gën noo dollee ñaanal ba saa su ndigal ñëwee ñu jàkk ko defe ko lu kawe njort te lépp nangul na ko denc fi waxtu du yegg ci barke Sëñ Mouhamadou Ndiassane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye